situation di wax alhamdulilah waaw suñu gaynde yi suñu joueurs yi macha allah gis nañ ni def nañ performance bu am solo waaw parce que suñu poule ñoo fa mënoon mais yàlla mooy dogalee noonu parce que boo xoolee 2018 ñoo ñëw suñu premier match ñu dóor ku nekk naan Sénégal mi ngi noonu donte am nañ ay points mais benn mën nañu wax ni ay carton jaune moo ñu tee dem huitième de finale kon tey nag ren assuré nañ ko ñu ñëw suñu premier match ñu dóor ñu am ñuy analyser naan Sénégal du dem nangam ba tey gis nañu alhamdulilah ñu ngi huitième de finale ak ñëpp équipe bu qualifié huitième de finale tamit en 1990 la ko gagné ci coupe du monde équipe am waaw alhamdulilah waaw peut-être ñu ngi nii ndax suñu zone bi waaye jàmbaar xale ñu wax incha te gis nañ match bu ñëw rek dañuy fi lu loolu sant yàlla la bu baax yaakaar yi si côté na bañ a def dara ndax xam nga rek booy ko rek rek ànd ko day mais nag bu ñu bëggee weñ lañuy bëgg le waaw ñu nata asom li mu wax loolu du dara bàyyi xel parce que ñeneen ñi di réer réew maa ngi en danger de parce que tamit lees waxul quoi dañu xoolaat waaw parce que maintenant même bu dul takk der sax bu réeree sax loolu di danger la parce que réew mi ñii réer bari nañ ay dégg diw réer na diw daa réer ay mboxam diw nangam ñii di wër fii ñii di wër fii des fois nga gis ñu ne indaale na bakkan des fois mooy loolu doy na waar de waaw di ñaanal Pape Bouba Diop yàlla na ko yàlla yërëm di ñaanal kii Sadio Mané yàlla na ko yàlla mooy wéet di kontaan ci Aliou Cissé bu baax dem gis nañ dem nañ ba tuur yi rangooñ mais nag mbégte la Sénégal yëpp a kontaan jërë ngeen jëf nekkoon seen taxaw sel